asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen plateforme Akan Mentor ñëwaat nañ tey ci seen ñaar fukkeelu vidéo ak benn ci cours bii di HTML ak CSS tey jii nag ñu ñëw ngir jàngale ci cours bi maanaam lan mooy commentaire ak lan mooy indentation ci CSS ak nan lañ koy defee ñu leen di fàttali ci cours HTML jotoon nañ gis naka la ñuy defee commentaire ci HTML ak naka la ñuy defee indentation aussi ci HTML ba tey nag ñu fas yéene ko xool ci CSS kon jubluwaay bi chapitre 21 bi mooy nga xam nan ngay utiliser CSS ngir mën a def say commentaire ngir mën a commenter say code waaye naka ngay defee indentation tamit ci CSS ba tey kon dina baax nga xam njariñu commentaire yi nga xam ne moom ngay def ci sa code CSS waaye di nga jàng nan ngay commenter sa code CSS waaye di nga gis itam naka ngay def ba indenter kon sa code CSS ngir kon ñu wan leen ci misaal loolu commentaire li tax mu am solo ci page CSS yi mooy su ngeen commencé di def développement web wala ngeen def développement site da ngay gis ni say fichier CSS dafay tàmbalee jël lu bari ci ay ligne de code kon dina am solo lool nga def ci ay commentaire ñu leen di fàttali commentaire page HTML bi du ko jël en compte maanaam du ko interpréter kon loolu itam lu jar a bàyyi xel la du ko gis ba koy sax interpréter ci misaal fii am nañ benn page CSS pour nga commenter ci benn ligne moom la ñuy wax commentaire monoligne da ngay def slash nga def étoile nga def commentaire bi je suis un commentaire monoligne mooy commentaire ci benn ligne booy tëj commentaire bi nga def étoile daal def ni kon ni la ñuy commenter ci benn ligne maanaam da ngay def slash def étoile bind li nga bëgg a wax soo koy tëj nga def étoile slash kon nii mooy commentaire ci benn ligne soo bëggee def commentaire sur plusieurs lignes da ngay daal di def étoile slash nga def je suis def un commentaire sur plusieurs lignes après nga tëj def étoile slash kon lii moo koy ibbi nga def sa ligne yi nga bëgg bind yépp ba noppi tëj ko ak étoile slash bu la neexee devant ligne bu nekk nga def ci étoile comme nii waaye loolu du obligatoire maanaam nekkul loo xam ni soo ko deful rek commentaire bi baaxul déedéet mën nga def commentaire ci ligne yu bari sans yokk étoile yooyu kon li ci am solo mooy nga xam ne slash étoile mooy ibbi commentaire bi étoile slash moom moo koy tëj ñu jël benn exemple tey code bii nga xamante ni mooy tax ma def arrière plan bi couleur vert su ma ko commenté woon tey navigateur bi dootu ko considérer ndax day jàpp ne lii ay commentaire la li tax mu jàppee ko commentaire ndax lii moo ko ibbi lii moo ko tëj kon da koy jàppee commentaire daf koy ignorer waaye bu fekkee lii nekku ci nag day daal di xam ni kon lii du commentaire léegi code la day xam ni kon lii code la ñu wax leen nag lan mooy indentation waxoon nañ leen ci cours HTML ni indenté mooy nga def ay espace ngir sa code gën a mën a lisible ngir sa code gën a mën a leer par exemple tey su fekkonte ni sama code CSS yëpp daa mel nii sans espace bu yàggee kenn du xam code bi lu muy niroo waaye ngir mu gën a leer da ngay def ay espace par exemple fii bàyyi naa tuuti ndax lii ci biir body bi la nekk su ma bëggoon yokkaat tey beneen propriété ak valeur par exemple ma bëgg a yokk marge ma ne marge bi 0% la gis nga tout le temps ñooy tolloo fi ñuy tàmbalee donc da ngay bàyyi espace bi fii tam nga bàyyi espace boo amaatee beneen
sélecteur fii tamit nga daal di bàyyi espace ni boo amaatee beneen sélecteur fii tamit nga def ni espace kon nga xam ni boo xoolee code bi tey nii dafa gën a leer kon lii mooy njariñu indenter sa code ngir boo amee ay erreur facilement nga mën a gis erreur yi waaye ngir sa code gën a aéré gën a lisible kon loolu mooy njariñu def lu ñuy wax indentation kon nii la ñuy indenter ci CSS nii aussi la ñuy defee commentaire ci CSS bu dee commentaire sur une ligne ci mooy monoligne bu dee commentaire sur plusieurs lignes tamit nii nga koy defee kon loolu lañ leen indiloon ci cours tey bi ngir leeral leen kon ñaar yooyu nga xam ni moo doon commentaire yi ak indentation yi ci langage bi di CSS kon ñu leen jox daje ci fan yi ci beneen vidéo ci Akan Mentor